yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. waxtu ak benn suba gi jotee ba toftal fukki simili ak ñeent 11h14 mardi 7 novembre 2023 ñu des ci tukki gu jaarul yoon gi nee nañ genn gaal goo xam ne daal dafa doon dem ci bitim réew muy immigration clandestine benn soxna boo xam ne dafa amee doom ci biir gaal googe soxna soos nag daal di am doom ji nag doom ju góor la ci jamono joo xam ne daal ñu ngi amoon yéene ngir dem foofu ca bitim réew moom soxna soosi nag doomu réewum Guinée la am na ñaar fukki at ak benn buñ sukkandikoo ci Walfadjri mi joxe xabaar bi nee nañ nag jamono ji moom soxna soose mu ngi ci jàmm moom ak bébé boobe ñu ngi leen yóbbu ci hôpital principal bu Dakar ginnaaw bi nga xam ne nag marine nationale moo teg loxo gaal googu nga xam ne dafa amoon yéene ngir dem ca bitim réew ñoom ñooñu nag gaal googe nag defoon lu mu néew lu tolloog ñaar téeméer ak ñaar fukk ak benn doomu aadama boori 2h du matin lañ leen teg loxo ci samedi gi ñu weesu amoon na téeméer ak fukk ak juróom ci doomu réewum Sénégal yoo xam ne ñu nga coon juróom fukk ak ñeent doomu réewum Gambie fukk ak ñaar doomu réewum Guinée ñoom na ñu nga jóge woon ca fële da Njongoloor nekk ca Sine Saloum depuis fanweeri fan ci weerum octobre ñoom ñooñu nag gaal googu amoon na juróom-ñeenti soxna yi sa nekkoon ak ay mineurs yu bëree bëri di ay xale yoo xam ne seeni at mësëraguñ maanaam amaguñ fukki at ak juróom-ñett kon gaal googu daal benn soxna bu nekkoon foofu di doomu réewum Guinée dafa amee doom ci biir gaal ga doom bu góor jamono ji mu nga ci hôpital principal moom soxna si ak doom jooje ñu leen di amaluk faj jëmale ci ñoom. yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am.